salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal fa doon dalal rek Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi am mbégte di leen nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex. sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di ñëw tey si ku ñu sàccal bëggoon mu feeñ. waaw wàllum sàcc nag daa ci sa war a wax ndaxte dafa sonal nit ñi ci jamono ji dina amit lu ma leen may baa xam nga ni yaabar xayu laa boo ko bindee ci kuur xam nga mag ñi tey dañ ko daan bindi jarul xam nga am na xaatimam bi foo ko denc tey buñ la sàccee man mii laa la wax dama lay jox misaal sama carte grise xam nga nit looy wax rek na fekk mu dëggu te na fekk nga dund ko mu jaraban saxiixan la ko mag ñi di wax na nga ko jarab ba xam ni yow lii lu wér la nga door di ci wax. dégg nga dañoo jël sama carte grise bi dañ koo jël ma daal di dagg xaatim bi dugal ci carte grise bi. jël ko def ko fañ ko jëlee 3 fan ñu woo ma ne ma gis nañ ko Malika dëgg la gisuma assurance ba rek waaye carte grise ba rek laa bind après ba ma ibbee xaatim ba laa ne fa laa juumee naka te dama caa waroon a dugal assurance bi. waaye comme que assurance bi di si desoon presque 1 mois la. ma ne garaawul ma dem dagg 1 an. dégg nga ci misaal rek waaye carte grise bi ba ma ko seetee xam nga carte grise da nga naan ku ko jël du dara. ma seet ko ñu ne ma loxoo ko jël xam nga loolu rek dèjà dafa yëg. xam nga dama ko seet foogoon dañ naan ma dafa wat dag nangam boo wëlee wala boo laajee dégg ñu ne ma loxoo ko jël ma ne loolu mënu nekk carte grise su ko waaye di doyee ci oto jàmbur dégg nga. moo tax dama lay wax benn affaire ci jamono soxor jarul di négliger. rafet njot ñaaw njot da ngay toll fenn sa dund gi daf koy gën kon nit ñi nañ góorgóorlu bu baax di bàyyi xel parce que di nga foog ni ñëpp la bëgg fekk am na ñoo xam ni ndeysaan sag yokkutee tax ñu bañ la ndax bu ñu sañoon gis sa ngay torox est-ce que ki bëgg ñëpp bëgg ko bul am dara bul doon kenn bul jéem a def lenn dégg nga moo tax mbiru àdduna waaye dana ci sonn lool nit ñi buñ la fexelee te mënuñ laa jàpp ci benn pexe léegi la ñuy def mooy jéem a laa sonal ci zahir nga am dara nit ki jóge fee bëgg koo yàq te wallaahi aka nga koo yéene sax da ngay gis nit nga koy dimbali ka ngay dimbali noonu wallaahi sa sukuraat rek lay ñaan mooy sax faatu te yaa sa kéem kàttan loo am yaa ngi koy yërëm di ko dimbali lu mu am muy soxla yaa ko ciy jiitu balaa moo yëg léeg-léeg nga def dara sax mu wax na fekk yoo ndeysaan day wax rek waaye bëggule seede yàlla dégg nga waaye nag moo tax nit ñi ni ñu góorgóorlu bu baax. ma ñëw ci yaa bar xayu laa bi am yu ma ci indi dangay fexe képp koo xam ne dañ ko yóbbul aw alal mu fexe ñëw fi nga xam ne moom lañ ko jëlee xaalis bi jàng fa yaa bar xayu laa 70 mu tëfli ko foofu boo utee nag guro bu xonk mu gën a ti yéeme. nga ñëm guro gu xonk yi jël fa ñu jëlee alal ji. diw fa kaani bu weex bi ni mu tuddee kaani Tyson xaw ma kaani Tyson bi am na ak Saddam am na. waaw kaani Saddam xaw ma Tyson. kaani boobu benn gi ciy jël nga toj ko fa. kaani bu ñu muusal la xaw ma nga fay toj benn raatale ko fa xam nga dafa saf-saf. nga jël guro bi nga jàng yaa bar xayu laa fekk yaa ngi sax guro gu xonk yi di ko yëy nga jàng ko 70 fois. nga ëf ko fa nga tëfli ko nga buruusu fa guro gi wallaahi du am jàmm mag ñi nee nañ du saw du dem douche. waaw moo tax mu dansal du saw du dem dus moo tax mu dansal te it maa waxal la képp ku ñu sàccati ab bërëb nga bañ caa sonn fexeel yow nga ut matt nga rey ko fañ ko sàccee ay korto koy rey yaram bàyyi néew yi ay dee bu indiwul alal ji day dee am na nag lu ñuy def ko ci biiru kaña waaye boobu baaxul boobu même bu la delloo alal ji day dee biir ba kay day néew yi muy jéggalu ak a yuuxu ba ni muy faatoo sa kanam. wala xam lépp def lépp baaxut de. dëgg la gis na sama téere yi nga xam ni sulmaani moo ci xam-xam bu ñëw ci suufu waxanda gi laa ko dugal. parce que ëllëg ngay sóor say doom. dëgg la da ngay sóor mën nañ koo ñàkk a sóor. waaye nii duma rek koo xam ne daf laa tooñ. te ma waxati la gis na kuñ duggati sa kër sàcc fa. xoolal ba fi tàkk sàcc bi nekk nga tibb tànk boobu nga denc ko 3 fan ñu duma ko ci koñ bi. xam am na sàcc yoo xam ne moom bàyyi la alal jo sàcc ku ñu sàccee xaalis kooku mënatoo si dara bàyyil mu dem dëgg la kuy dox yor ab portable am di nekk si oto di woote ñu këf ko
xam nga doo ko gisaat daf koy jaay keneen même duñ ko indi parce que du génn bés bi si loxoom waaye ki ñu jël ay xaram gis nga tey ji buñ jëlee ay xar wala mala muy dund ci yow fexeel nga jàng xullu allahu ahad allahu samat lam yalid walam yulat walam yakuloo da nga koy yuuxu ki jël alal ji na ko indi loolu du jaaxaan waaye day yegg saar bi dina yegg après moo xam après nga àggal ko wala doo ko àggal walam yakuloo nga ne ku jël alal ji na ko indi waaw ismu sariya nag ismu sariya laa lay di woowee boo daggee saab saar la ñu commencé wax foofu pour rek wan la doolee alxuraan waaw nga dagg mag ñi léeg-léeg nga gis mag moo xam ne dafa jël dara ab saar dëpp ko fekk jubluwu ci dara lu bon tey jii nii wanaj mi mag ñi am na nuñ ci defaree mbiru nit saa yi loolu dafa yéeme waaw moo tax du lépp lañ mën a wax. dëgg la te loo xamul nii kii dafa doon waxu rajo du lépp la ñuy wax. du lépp ngay wax. tey jii doo toog émission tel nii naan ku dëpp lii ku nangam lii. déedéet loolu du lépp la ñuy wax. waaw am na loo xam ne daal dañ ko dul wax. dégg nga. dëgg la waaw da nga gis mag nii tey jii jël la yastaxlifan lahum di dagg baate nga naan yow waru koo dagg. te nag dina am lu ma leen may. gis nga mbaa xam nga ni la yastaxlifa lakum képp koo xam ne suñ borom dogal mu bëgg am mbir yàgg ci moom na bind la yastaxlifa lakum 111 fois. mu ut max bu mu am baax na maxu guy bu mu ut maxu guy parce que maxu guy si loo ko suy du day gaaw a. day jaar ak boo doon jaay wis ko si njaay mi day jar. saa nga def si dara. maxu guy la nga wis ko ci day dem. na wut maxu yiir wala maxu ron. ñaari garab yooyu na wut seen max ci loo ko wis dana yàgg ci yow. danga ko ràppal ci gàttal. tey jii képp ku am oto mu fexe oto bi ci pneu oto yëpp mu bind ci fii jii di xaar oto boobu dina yàgg ci moom. waaw loolu maa leen ko may. te képp koo xam ni yor na ab matériel wala dara mu bañ matériel googu génn ci moom wala matériel googu bu génnee ci moom yàqu bu mu ca sonn na fexe mu bind ci matériel bi bisimilahi samadu. mu ne matériel googu du génn ci yow te bu génnee ci yow la muy dugg day am. njariñ loolu. dégg nga loolu lu mag ñi daan jëfandikoo la. ci lu baree bari. dégg nga képp koo xam ni bañ na ñu sàcc alalam na jàng Faatiha waa ak bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril max la yem. max doobin 11 fois. mu tëfli ko ci alal ji nga xam ne lay bañ mu génn ci loxoom. loolu dana yàgg ci loxoom te duñ ko sàcc ci moom. dégg nga yooyu lu mag ñi daan jëfandikoo la. wàllum sàcc fépp fuñ la sàccee nga jël aw màtt nga rey ko fa kala sàcc moom ay putantaana koy rey. dégg nga du doon nit koo xam ni après dana ca mucc mukk mënul ne. dégg nga te it képp koo xam ne tey jii bëgg nga mucc ci sàcc. na nga fexe nga wut butéelu verre bu verte nga yatt ko ba mu tolloog yow mi ba mu tolloog sa baaraamu déy bii. bu ndaw baaraam bu ndaw bii. nga jël loolee nga boole kook kii xànc xottu biteel. nga boole kook moom nga takk ko foofu wala nga def ko fa. gis nga bërëb boo ko def lépp loo xam ne bàyyi nga ko fa danga ko fa fekkaat. ndax xottu biteel ku dal ci kawam yaay gaañ. ku ñëw fekk xottu biteel nga dal ci kawam yaay gaañ. képp koo xam ne ñëw na di jublu ci alal jooju du ko laal. te xànc xottu biteel moomu du lépp la ñuy wax rek noonu la baaxee ci asma. waaw moo tax loo gis am na hasard. amul hasard. waaw moo tax mag ñi seen lépp rek dafa am fuñ ko tëgg. te it ma lay wax ne ñaar yi na ko nit ñi di moytandiku bu baax. yor alal teel a catu alal ji sama lii dafa baax wala sama laa dafa baax dana waral alal ja yàqu. am ñoo xam ne nag seeni mbir mu yor lu baax la ñuy bañ. mooy ni ñuy wax rek cat dafa sew. waaw. incha allah yal na yàlla barke. waa kay sëñ bi gars yi ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax commentaire yi ñuy gën di ñëw ñu leen di wax rek nañ yokk di bës abonné cloche abonné bi di abonné si suñu page mu nekk noonu waxtaan si xam-xam sur YouTube
adresse bi nekk fële ci Yagmar benn braak téléphone yi nekk noonu suñu écriture mu 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 ñu ñëwaat léegi wàllum sàcc nag tuur pofton bi ibbeekoogut ku ñu sàccati jëlal boobu nga boole ko wàllum sën sagaru sën waaw moo ma doon rëcc ci sànq ba tey maa ngi ko doon jeex sama xel nga boole ko sagaru sën nga takk ko sa ndigg incha allah lañ la sàcc dana feeñ dégg waaw ok téléphone yi nekk noonu ku ñu sàcc ba pare nag waaw ku ñu sàcc ba pare waaw ok téléphone yi nekk noonu di 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission